bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wasallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain amma baad mbokki jullit yi ñoo ngi dellu si ci téere bi di ta'siis al ahkaam ci buntu bi wax ci koor téere bi nga xam ne al cheikh ahmad ibn yahya an najmi rahimahullahu taala mi ngi ci shara téere bi di umdatul ahkaam lil xaafid al maqdisi rahimahullahu taala téere boobee nga xam ne dafa dajale xadiis yi gën a wér ci xadiis yi te mooy xadiis ya al imaam al buxaari ak al imaam muslim rahimahum allahu taala dëppoo ci solo ko ci seeni téere mu tànn sa yenn xadiis yi wax ci attey jaamu yàlla yi muy téere bu am solo jullit bi di ci jëlee xam ay atte jaamu yàllaam waaye mu xamee ko ci xamin wa gën a wér ci sukkandiku ci tegtal yi gën a wér waaye ci déggin yi gën a sell démb ñu taxawoon ci buntu bi di wax ci xëdd xadis bi di xadisub téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent 179 ci umda comme niñ koy faral di defee dañuy jàng xadis bi ba noppi dal di wax li nga xam ne moom la ci cheikh bi wax al-Maqdisi rahimahullahu taala dafa wax ni an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka. lu aju ci shara xadis bi Cheikh Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala nee na mawduu al-xadis bi ci li muy wax mooy fadilatu suxuur ngëneel gi nekk ci xëdd. kon xadisu tey bi ci xëdd lay wax ngëneel yi nga xam ne moom moo aju ci xëdd. al mufradaat baat yi nga xam ne moom la xadis bi làmboo la sa jiitu qawluhu tasaxaru mu ne hada amrun lii ak ndigal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee dee leen xëdd loolee ak ndigal la. mu ne wal faau fi fa inna fi saxuuri baraka taaliliya. faaga nga xam ne moom moo nekk ci wax jam sa teg ne fa inna faagoogee fa inna fi saxuuri baraka nee na faagoogee taaliliya maanaam dafay wone yilla ji tax mu digle ndigal gële. lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal ñu ñuy xëdd ne dee leen xëdd ndigal googee la ko sabab ak la yilla ji mooy ne xëdd dafa am barke. tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka dee leen xëdd ndax xëdd dafa am barke. mu ne wassaxuuru bu ñu waxee assaxuur ci làmmiñu arab mu ne yati bi fatxi siin al mushaddada. yenn saay boo gisee assaxuur maanaam bu fekkee dañoo fatxa siin bi yenn saay da ngay dégg assaxuur yenn saay nga dégg assuxuur ñu damma siin maanaam lonk. bu ñu damma siin si ne assuxuur mbaa ñu fatxa ko ne assaxuur lan moo leen di xàjjale ci wàllu maana lan mooy différence bi. nee ne wassaxuur yati bi fatxi siin al mushaddada wa yakunu isman lil taam alladi yutasaxaru bi. boo gisee ñu fatxa siin bi ne assaxuur loolee ñam wa nga xam ne moom ngay xëddee ci boppam moom moo tudd noonu. ñam wa lañuy lekk mooy saxuur. mu ne wa yati bi dammi siin bu fekkee dañ ko lonk nag siin sa ne assuxuur fa yakunu isman lil fi'l bu boobaa jëf gi nga koy jëf
maanaam xëdd gi ngay xëdd mooy as-suxuur, jëf gi mooy as-suxuur, waaye ñam wa mooy as-saxuur. ñam wa nag dafa am barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka, maanaam ñam wa si boppam dafa am barke, moo tax dañuy fatxa siin si ne as-saxuur. mu ne wa talaazumu baynahuma xaasil, waaye ñaar yépp maanaam bii mënta dem bàyyi moroom ma, maanaam ñam wi ci boppam ngir nga yegg ci barke gi nekk ci ñam woowee faw danga koy jëf, mooy jëf gi nga koy jëf. kon xadiis ba ñenn ñi dinañ ko jàngee tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, daldi damma siin si maanaam lonk ko. waaye ñenn ñi dinañ ko jàngee tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka, imma nga jublu ci ñam wa wala jëf gi nga koy jëf dafay am barke. cheikh bi ne ñaari benn mënu see dem bàyyi moroomam, loolu ñu tuddee talaazum. mu ne wa talaazumu baynahuma xaasil, dakara dalika ibnu daqiq al-iid fi al-udda. boroom xam-xam bu mag di al-xaafid ibnu daqiq al-iid nga xam ne sharx na umda bi moom it umdatul ahkaam, nee na moom moo wax loolee ne ñaar yooyu dafa am talaazum, barke gi nekk ci xëdd ci jëf gi la ak ñam wi. ndax ñam wi ci boppam bu fekkee moom moo am barke googee mënoo see yegg lu dul nga jëf ko, mooy nga jëfandikoo ñam gi. wax ji mu wax ne baraka, tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka, mu ne baraka xabaru inna xabar la ci inna. dafa am ci baat yi ci arab ay baat yoo xam ne dañuy dugg ci li ñuy tuddee mubtada ak xabar. inna ki mbokkam bu ñu duggee ci mubtada ak xabar, inna dafay ñëw di nasab lismu ba daldi rafa xabar ba, comme ni nga xamee ne mooy contraire u kaanaa ki mbokkam dañuy dugg ci mubtada ak xabar di rafa lism ba di nasab xabar ba. inna ki mbokkam nag contraire u kaanaa ki mbokkam lañ ci wàllu grammaire u arab. mu ne kon baraka xabaru inna la. mu ne wal baraka qad takunu xissiya wa qad takunu macnawiya wa laallaha huna shaamilatun lil jamii. barke buñ ko waxee, barke yenn saa yi dina nekk loo xam ne looy yëg la, looy làmb daj la, waaye yenn saa yi barke dina nekk maanaam loo xam ne ci maana la, du looy làmb daj, du looy yëg, waaye lu am barke la, comme barkeb xam-xam, barkeb yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf koy def ci yenn mbir yi, ñu ne lii day lu am barke la, mu nekk barke boo xam ne maanawiya la. waaye yenn saa yi barke dina nekk loo xam ne looy yëg la, looy làmb daj la. mu ne nag fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne dee leen xëdd ndax xëdd dafa am barke, mu ne mën naa ëmb lépp. day nekk barke goo xam ne looy yëg la ci jëfee googu nga jëfee ndigal googee di nga yëg barke bi. al maana al ijmaali, maanaam maana général bi nga xam ne ci la xadis bi di wax, mu ne amara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada al xadis bi tasaxur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi dafa digle jullit bi di xëdd. mu ne wa tasaxuru huwa al aklu fi waqti saxar. xëdd nag buñ ko waxee mooy lekk gi jullit bi di lekk ci waxtu as-saxar waxtu la, te mooy waxtu bi jiitu fajar. arab dafay xajjale waxtu yi ci diggante fi jant bi di soowee ba fajar gi di xar, ñu ne la am na fukki waxtu ak ñaar. kadalika fi jant bi di fenkee ba jant bi di so, mu bu si ne mu wutal ko tur. as-saxar mooy waxtu wi nga xam ne moo jiitu fajar. wa bil asxaari hum yastaghfiruun. yàlla subhanahu wa taala ba muy tagg nit ñu baax ñooñee nga xam ne lu jiitu fajar dañuy toog di jéggalu yàlla subhanahu wa taala lu jiitu fajar, mooy waxtu saxar. léegi lekk gi nit ki di lekk ci heure boobee ngir préparer koor,
ñu tuddee ko as-saxuur muy lekk gi ci boppam, wala jëf ga muy jëf mbir moomee ci waxtu woowee ñu tuddee ko as-suxuur comme niñ ko waxe woon sànq ci kaw. mu ne li anna fi taami hada alwaqti li aakilihi fihi baraka min xaytu muxaalafati ahli alkitaab. mu ne ndax ñam wi nit ki di lekk ci waxtu woowee ñam woowee dafa am barke ba mi ngi bawoo ci benn dinga ci wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab di yahudi ak nasaraan yi ndax ñoom duñuy xëdd. wa min xaytu al amal bi sunna di nga gis barke ba ci jullit bi jëfee gi muy jëfee sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xëdd, da daan xiirtal ci xëdd. wa min al quwati al xaasila lil badan di nga fekk barke ba ci ki nga xam ne dafay xëdd kàttan gi muy àndal ci bëccëgu koor ga dafay ànd ak kàttan. amul werante ne ki nga xam ne dafay xëdd bokkul ak ki nga xam ne dafay continuer kooram te du xëdd continuer noonu journée bi war a woor ci wàllu kàttan du yem. mu ne wa min xaytu inna al mutasaxira la tatuuqu nafsuhu ila taam. lu ëpp ci nit ñi heure boobee sa bakkan maanaam doo sawar ci lekk, doo bëgg a lekk, waaye jëfee gi ngay jëfee ndigal googee, jëfee gi ngay jëfee sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amul warante ne barke nga ci jëlee. mu ne wa min fawaid as-suxuur bokk na ci njëriñ yi nga xam ne ak ngëneeli xëdd al istiqaaz fi waqti al ijaaba alladi yanzilu fihi rabbuna ila as-samaa'i ad-dunya fa yaqulu hal min saa'ilin fa u'tiyah hal min mustaghfirin fa aghfira lah. bokk na ci ngëneeli xëdd ak ngëneeli jóg waxtu woowee ngir xëdd. mu ne yeewu gi jullit bi di yeewu ci waxtu woowee nga xam ne waxtuk nangu ñaan la, waxtuk nangu ñaan la. ci la borom bi subhanahu wa ta'ala di wàccee ba ci asamaanu àdduna comme na mu ñëwee ci xadis qudsi bii nga xam ne cheikh bi wax na ko. borom bi subhanahu wa ta'ala bokk sala muy wax ana ku may ñaan ma nangul la, ana kuy jéggalu ma jéggal la. nit ki bu fekkee dafay jóg waxtu woowee mi ngi ci ngëneel gu màgg. mu ne wa min fawaidihi aydan salaatu min almalaika ala almutasaxirin alladina yacmaluuna bi hadihi sunna. malaaka yi ñaanal gi ñuy ñaanal kiy xëdd, ñii xëdd malaaka yi dañu leen di ñaanal comme ni ñëwee ci yenn xadiis yi ne malaaka yi dañuy ñaanal ñiy xëdd. kon loolee ngëneel gu màgg la yow mi jóg ci waxtu woowee di xëdd, malaaka yi di la ñaanal yow jullit. wa min fawaidihi aydan alsadaqatu fi hada alwaqti ala almaxaawij alladina laysa lahum ma yatasaxaruuna bi. jóg gi nit ki di jóg ci waxtu woowee ngir xëdd amaat na mu nemmeeku ay mbokki jullitam yoo xam ne amuñu lu ñu xëddee, mu jox leen lu ñu xëddee mbaa mu sarax leen. loolee bu jógul woon ngir xëdd du ko mën a def. kon loolee lépp ay ngëneel la yoo xam ne jóg ci waxtu woowee ngir xëdd moo koy waral. lu aju ci fiqhul xadiis maanaam dégginu xadiis bi ak li ñuy déggee ci xadiis bi, cheikh bi daal di wax ne awalan lu jiitu yuxadu min hada alxadis istixbaabu alsuxuur lilsaaim. dinañu jëlee ci xadis bi dinañ ci déggee sopp gi ñu sopp xëdd ngir ki bëgg a woor. aji woor gi sopp nañ ci moom muy xëdd. mu ne wa qad yajibu ala man yataatharu bi adami suxuur. dañ koo sopp waaye yeesaay mu war sax. kañ la xëdd di war nit ki? bu fekkee kii bu xëddul dina def jeexit ci moom ba du mën a woor, maanaam bu wooree dina sonn lool ba yenn saay mën na al ko ci koor googee, kookee xëdd da koo war, faw day xëdd. ndax maa laa yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib. mu ne wa innama qiila bil istihbaab. lan moo tax ci cosaan nga li asl maanaam lu tax ñu ne xëdd dañ koo sopp te yenente pourtant yenente bi sallam da koo digle te waxoon nañ ci bind yi ci ginnaaw
ne ndigal bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la say cosaan mooy ne lu war la ba keroog am lu ko soppi jëlee ko ci ak war yóbbu ko ci al istihbaab maanaam lu ñu sopp wala yu demee noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee tasaxaru xëdd leen dee leen xëdd ñu ne ndigal googee atte ba mooy dañ koo sopp xëdd dañ koo sopp lan moo ko yóbbu ci ak sopp mu ne li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam waasala bi ashaabihi wa qad abaaxa fi lwisaali bi qawlihi wa man kaana muwaasilan falyuwaasil ila saxar wa dalika wajbatu liftaar wa jacala wajbata alsaxuur hiya alwajba allati yataqawwa biha alsaa'im. li tax ñu ne dañ koo sopp te waxuñu ne dafa war mooy ne bu fekkoon lu war la yenente bi sallallahu alayhi wasallam du bàyyi saxaaba yi di ko bàyyi maanaam di ñàkk xëdd di def li ñu tuddee wisaal mooy nga continuer koor maanaam nga woor ba jant bi so nga waroon a dog nga continuer koor ga ba sa ëllëg sa nga continuer woor ñaari fan. yenente bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def waaye saxaaba yi ñenn ñi daan ko toppandoo ci loolee ci commencement bi bàyyi woon na leen ci loolee comme ni mu ko leeralee fii waaye après mu tere leen ko ne leen bu leen koy def. dina ñëw ci kanam ci bind yi di ñëw ñu leeral lan mooy àtte wisaal waaye ci liñ ci jublu fii mooy bàyyi gim leen bàyyi ñu wisaal ba ci yenn kàddu ya comme ni mu ko waxee fii mu ne leen man kaana muwaasilan falyuwaasil ila saxar kuy continuer ak koor ci yéen na ko def rek ba waxtu xëdd. loolee dafay tekki ne kon ñàkk xëdd du bàkkaar ndax bu fekkoon xëdd farata la lu war la da leen wax bu kenn wisaal ndax xëdd ci boppam lu war la. kon looloo tax mbir mi moom moo jëlee ak wareef ci ndigal ga mu diglee te saxaru yóbbu ko ci al istihbaab muy lu ñu sopp. kon àtte xëdd mooy ne dañ koo sopp lool ci kiy woor te dafa am barke comme ni ko xadis bi waxee julli bi war ci xër. thaniyan ñaareel ba ci li ñuy déggee ci xadis bi cheikh bi nee na innama qultu bi anna saxuura yajibu ala man yataatharu bi tarkihi li annahu min almacluumi anna badana alinsani la yaqumu illa ala altacaami walsharaab fa ida taraka wajbata alsaxar qad yataatharu bacdu annaas wa bacduhum la yataathar liwujudi quwatin badaniyatin tugniih wa yatabayanu min hada أن أمر النبي صلى الله عليه وسلم هو أمر بما فيه صلاح البدن وصلاح الدين والعقل. mu ne li tax ñu wax ne yenn saay xëdd dina war nit ki lii cosaan mooy ne dañ koo sopp waaye dina war nit ki bu fekkee nit ki bu xëddul loolee dafay def jeexit ci moom jeexit gu jéggi dayo ba yenn saay mën na koo alak. ndax nee na nit ñi dañuy wuute am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu lekkulee loole mën na leen a lor bu baax a baax ndax nee na yaramu doomu aadama du taxaw ci lu dul lekk ak naan. bu fekkee dafa bàyyi lekk googee mu waroon a lekk ci fajar gi ci waxtu xëdd mu daal di continuer mu ne ñenn ñi ci nit ñi loole mën naa def jeexit ci ñoom ñenn ñi loolee mën naa bañ a def jeexit ci ñoom ndax nit ñi dañuy wuute. am na ñoo xam ne loolee du def jeexit ci moom am ñoo xam ne nag loolee mën naa def jeexit ci seen wér-gi-yaram ak seen mën a continuer koor googee. mu ne loolee dina leer ci digle gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle lii nga xam ne moom mooy xëdd te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne dafay digle lépp loo xam ne njëriñu nit ki mi ngi ci waaye njëriñu diineem ak xelam ak yaramam. thalithan ñetteel ba yuxadu min hada des na jële ci xadis bi des na ci déggee aydan bi anna al insana ida qaama li alsuxuur rubbama salla
ngéneel yi nga xam ne moom la xëdd làmboo mën nañoo déggee ci xadiis bi ne nit ki bu fekkee dafa jóg ngir xëdd amaat na mu julli wa rubbama tasaddaqa ala ba'd al maxaawij alladina ya'lamuhum amaat na mu gis ñoo xam ne ñu aajowoo lañ mu sarax leen wala mu jox leen lu ñu xëddee wa hada min barakati suxuur te loolee dafa bokk ba léegi ci barkey xëdd barke gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xëdd dafa am barke ndax jóg googu mu jóg ci waxtu woowee ngir xëdd moo tax jëf yu baax yooyee mu màngaale ko yóbbaale ko bal wa rubbama qaraa shay'an min alquran waxtu woowu muy jóg mu ne amaat na sax mu jàng ci alquran mu ne wa min a'zami alfawaidi fihi al istiqaaz li salaati alfajr waaye bokk na ci njëriñ yi gën a màgg ci waxtu woowee jóg gi muy jóg ngir xëdd bu xëddee ba noppi julli fajar waxtu woowu nga xam ne dañ ci teg tuuti rek julli fajar comme ni muy ñëwee ci xadis bii di ñëw insha allah julli ga muy julli fajar la ko waral mooy jóg gi mu jóg kon loolu lépp ci barke xëdd la bokk wa li hada amara looloo waral mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle bi taxiiri as-suxuur ci ñu yéexal xëdd nit ki bañ di teel a xëdd waaye na ko yéexal ba xëdd gi jege fajar gi xëdd gi jege jullik fajar gi xatta laa yanaama baadahu ba bu xëddee rek du amaat temps pour nelaw diggante xëdd bi ak julli fajar waaye day xëdd rek teg ci tuuti daal di julli fajar fa tafuutu alayhi salaatul fajri du nelaw daal di fajar daal di koy raw kon xadis baa ngi noonu xadis bu gàtt la ci ay baat waaye xadis bu yaatoo yaatu la ci ay maana di leeral yërmaande gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi ci di leen digal lépp loo xam ne seen njëriñi àdduna ak àllaaxiraa ngi ci leeral gi mu leeral barke gi nekk ci xëdd ba tax na jullit bi war saa xër di xëdd bañ koo bàyyi comme ñenn ñi waaye na xër ci sunna su màgg si nga xam ne barke rek la ciy jëlee bu ci dara nekk woon lu dul jëfee ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na sëkk barke waxuma la ak lañ sa lim lépp ci ay njëriñ ak i barke wallahu taala a'lam sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in